mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis. yéen ñi safoo di seetaan les talibé Sonko TV dalati leen ak jàmm ci xibaar ginnaaw nag Ousmane Sonko nag ndogal bi nga xam si nag dal na ko nag ñoo ngi yaan yàlla mu teggil ko ci lu gën a gaawee ndax daal moom daal defal na lu nekk Sénégalais ginnaaw nag moom moo waxoon sax ne moom ginnaaw yàlla rek bàyyi na moom ak li nga xam moo di Sénégalais yooyu nag mooy patriote ak jeunesse bi ñoom nag wax jooju daal toujours rek dañ leen di frappé ba tax rek ñu wàcc ci mbedd mi rek. toujours rek di jàmmaarloog li xam di fax lox di ginnaaw nag li Macky Sall bëgg ki nga xam si ne moom moo di kii ne Macky Sall daal du ko amal ci ki nga xam moo di Ousmane Sonko nag ginnaaw nag Ousmane Sonko ba ko yóbbu foo xamoon ci prison bu si bu xotaan loolu lépp daal ñëwaat nañ. mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis.